xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ministère de la microfinance ab influente coordonnatrice de Pastef daan na démissionné ci boobu lépp cabinet ab nouvelle démission la bu am ci appareil d'État Ngoné Fall Salihat di présidente du réseau RIAL et coordonnatrice de Pastef à la cellule des Libertés 6 extension moom mi nag daan nay quitté ay fonctions wam au cabinet du ministère de la microfinance et de l'économie sociale et solidaire. Alioune Badara Dione interrogé par le journal Yoor Yoor enseignante boobee nag daal de formation daan nay désamorcer tout rumeur de crise en précisant que son départ ne découlait d'aucun différend avec le ministre ou les membres de son équipe, qualifiant ses relations de travail passées d'excellents et empreintes de respect mutuel. bu ñu sukkandikoo ci déclaration am nag démission boobee daf koo def avant tout d'un choix personnel et d'une réorientation de ses priorités, figure connue pour son attachement au projet patriotique et son soutien constant à Ousmane Sonko. Ngoné Fall Salihat daan na jàpp nag dans le contexte actuel exige une implication beaucoup plus soutenue sur le terrain. L'interlocutrice du quotidien d'information affirmait vouloir se consacrer pleinement à ses convictions ainsi qu'au combat politique porté par Pastef en choisissant de poursuivre son engagement directement auprès des militants pour contribuer activement au renforcement de sa formation politique. démb nag Ousmane Sonko ku ne xam na ni ndaje mi nga xam ni doon nañ ko amal te waa APTA ci boobu doon ko amal moom moo ko doon présider waaye ci loolu nag moom Ousmane Sonko daan nay xamle ni lim yàkkamti rek mooy ay élection ci boppam daal di ñëwaat. waaye ci loolu tey jii la ñu amal li nga xam ne sax moo di seen congrès bi nga xam ne waa Pastef war nañ ko amal muy seen premier congrès suba nag ñu amal ab ndaje bu mag boo xam ni képp koo xam ni bokk nga ci Pastef foo mën a nekk ci réew mi dan laa woo ci boobu leen ndaje. Ousmane nag li mu xam ne mooy yàkkamtiwaat na lool élection yi ñëw waaye dem daan nay xam ne ni politique bi dina gën a yëngu ndax ay bojo bojo kese fi nekkoon te moom ñëwaat na abonné leen.